tay mom xam na ni ma mo fi jëgë yobut fiix na lo tonni day ma ni mi ni Michael Jackson ñaw ay nekk ta nak watu tara nga ca de wat ci kim surtout ni mag may fatali ko nak jamono bolo men jamono jamay bolo men bi ci ci koor la nek ma wañi ni way ngali mais man tay mënuma comprendre koor gi démé quoi barké yalla mais koor tay man ci comprendre no pli lu wadi nan je rêve quoi wow non t'inquiète bro dina fa def téw boy bonne heure 15h lol metti heure bu baax bi la ok am wax ak pa bi ok duma nit sulay yow mom way anglais rom lak wala espagnol moma jaxal ba legui ni man sumay la xawma la la mais père attends mais père yaangi belli yaangi ma sa baye mel non nak waji nan belli xam nga li belli man la sa baye mais père man la moma jaxal moy moy bama juddo ba legui depuis que je me suis né c'est la première fois que je te vis ti wat le sikim ba fa sama dañuy de li ngir erreur mo bal ma ngay pirate ti torop que je vis que je que ti watu lay ti watu que ti raser France dang ko te ko jangal ay man ak senor ñu bokon classe ça veut dire que duñ ay nit ko senor doon tristité ma waxal way ya barki ñor ndu ay non la fa defi man mo tay man dama gis ni ma des fois je me dis man amna sans am papa quoi ay lay bang ko amé bang ya bay fa rek xam mais yaangi bel xam nga nit ñi dañuy xëccé bay waaw ta man nak dañ ma tégon à côté gaay fuyel ma far nak yalla rek sa nday tanama la ñew ñaw mais sama nday yow nak mu do tanna waaw legui na bëgguna la wax ne la waaw sama jarbaat yi jarbaat la jogu waaw ak magam bi lañ fi ñew waaw xam na nak lañ mu woma ndax tay warono mëna ak ci buntu tukki man waxuma lool yépp man j'ai pas dit tout ça mais pourquoi tu amènes des xawma jogu xawma ndaga lool lool j'aime ça le tout là Soulay ya Souleyman nek fi Soulay père da nga wara xamni deugul no père rek may deuglu ben es quoi parce que es bi xol lay waxe père da nga wara xamni ici c'est pas un gala bo xamanteni c'est du auberge quoi es ma la nek hotel père yoro hotel père benni nek bi rek es bi am lu muy demé rek ni carte rôle des fois nga may deugul ay coup di ma gadji yene dama koy muñ quoi mais duma xam numay réagir ni le Soulay de nous man graw man na ma tuddu ci sun yene ñax ngeen xat xajo ci kaw yaangi deug ñom nak mu neex ay may te nga joy deret da na ñew do bu sobe te fi ni woré ba koor gi ñeex la do muy sax tamas kélam bi def waaw loy bu nga joy ba joy def ah dé du joy la fa té ko ci ak sama na té ko ci da mi xala yi la ku da mi ni xala yi xolam ma xolam jëlé ñoma li ni mala ki la ko ñoma allo waaw ay ati ngeen aksi wa ma ngi ñew legi ma ngi ni sax doon waay doon ñew ma ngi ñew li ma ngi ñew wa na ngeen sax amna gune boy jaay ay wër koku tamu xawa deur rek tamu tuddu ya la bo as waaw sax wala ci kanam as rek ma ngi ñew waaw na ngeen régler nak na ngeen régler fi nak nuru la dekk bu tay yow mom na nga taxati won ba legi xamna non nga mel waaw na ngeen régler nak ma ngi ñew legi ci kanam mom nak awma togay comme xalé yi yexi nañ ma ngi dem waaw xal ba bo la am xol fa la dug xala mbaru xari na ko xal ci mbaru xari mom sunu ni man wax ak yow la mom bude da ngay tabbi ci bir nga yobalal mako def ma ngi ñu fi lay to te bu ñew day dug ci kër gi mo xama kan na ñom luñ ci dug wa baxna ya xam boba nak amul lu ma do sa fils amul lool nan amul li amul le man ma nek fi di wax waju beuri sax ma nek fi di wax ngay wax baba boy ñew di len jëflante ak man dañ xam ni pire enfant noir lañ ci fekk dafa ñu dina jappalé
yaaga ñu ñew de wa ma jamm rek ñu lay kay man day daam xalé yu muy jindi fi le ci arema waaw jim tunu dama dem munu ma dem bay sonna na koor gi duma fi nek di wër rek ci lay taxaw xaar leen suma leen seené baxna suma leen ay ñi re da melni ñoma ay ñi re da melni ñoma wa yow da nga de fi da xewi ni da xew ken ko akolatu tut ken ndagar ngeen bari bari ngeen wax sandi jay ya soxor yow li la la yow dig ni ngay def da xew ha fi ndakar lu dekk ba nga minni ku joge worom ñalay ko ko taka akolat ba sama amati papa ci dafa deugar bop dama mé bu nagui kega na rek la sey mbir solo set solo ku na go xamni yow bu nga djuddo ci sa biru nday nga commencé def ay tojang ha li meus na ko gis way man ci sa soppali ku bonan ben ñu wala ma ak gëddu way man nak ci ay wala li mu ngi wax deug ma ngi boré am problème nak ñaan ni la galem soxla taw soxla waxul ñu xé dina diga xamna ma yow ndiam jabu mo rombu do bëgg ko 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 lal ha sama bal la mo soulay ñen xam nga li mu def ni te soulay way bu bin mako xaw nga tane mais fi mom xaw rek la wax mo soulay bu bin mu Sulay didil yow Sulay dimbe way yow doyna way yow yenn mom keur gi wala day ko gam ni dafa rew da nga yar da nga rew jeex na demen demen dama wala mun na la xalé jaar way mo bele la wax dama genn keur gi ma man ni munu ma dokk ak ñom ay rafa la xol gi di ma ko muy melni damaay genni ya ma tonne bila mo ma jure bele mu so ma tonne metay tonne way bu ko ma ci keur gi la yaa ñom la yaa ñom bu ko ma ko ni nga xamni ci leen on dogo ci keur gi leen dogo yow war ngay dara xal yow yow yaa la ko gisu tumay ci fek tu bagal di te do dogo ni